mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngi jox leen seen xibaari météo dëkk bi incha allah dina xaw a dal tuuti ci guddi tey jii ci wàllum taw donc daanaka séntu wuñ lu bëri lu dul xëy na boori bët Saalum ak i tamit tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku bu baax ci réew mi ci guddi tey jii waaye tamit ëllëg incha allah ci digg bëccëg. boo leen àndee ak ñun ci lii des ci bulletin bi di ngeen gis ni déjà bu ñu tàmbalee animation satellite bi ay niir yu takku mën nañ ko nemmeeku ca boori bët saalumu réew mi niir yooyee sax yaakaar na ñu mën a joxe tuuti taw ca boor boobu ànd ak tamit ngelaw goo xam ni comme ni ngeen koy gisee dina bàyyeekoo bët gànnaar nar a dugg si ci réew mi ay alizé maritime lay doon ca noonu nag guddi tey ji incha allah mbokk yi mën nañu jàpp ni ñi nga xam ne ñi ngi dëkkee ca boori digg réew mi waaye tamit penku ak i bët gànnaar foofee ñooñu fa nekk dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ni dina leen xaw a sonal tuuti ndax température yi boo leen xoolee lu ñu wàcc ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar lañ nar a toll ci lii ëpp moom la ñuy xaare di incha allah ca boori bët gànnaaru réew mi waaye boo leen demee ba ci Matam tàngoor gi foofu la nar a gën a taree nar a ak ay température yoo xam ni dinañu wàcc ba àgg ci ñaari fukki degré ak juróom-ñett ca boori bët saalumu réew mi nag moom température yi foofu la ñuy gën a néewee ñaari fukki degré ak ñeent la ñuy xaarandi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ak i Kédougou ànd ak tamit asamaan soo xam ni dina muuru bu baax ci guddi gi ak ay yaakaar yu néew ñu mën faa nemmeeku taw donte ndox mi warut a bari ànd ak tamit niir yoo xam ni dinañu mën a yéeg ba muur asamaanu Kaffrine Tambacounda ak i Bakel waaye foofu moom yaakaar duñ fa taw trop bu ñu demee nag ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg diggante Tambacounda Bakel ak Kaffrine googee yaakaar nañu fa am ay niir yoo xam ni bu ngoon jotee jàpp guddi dinañu ñëw ci diwaan yooyee mën faa joxe taw yoo xam ni dinañu ànd ak dënnu waaye du ñu yem foofu kese ndax boori Kédougou Kolda Sédhiou ba sax Ziguinchor yaakaar nañu ni niir yi nga xam ne ñoo war a dugg si ca penk réew mi dinañu waliyaan ba agsi ci gox yooyee diggante ngoon jàpp guddi ca noonu nag température yi naru ñoo kawe ca bët saalum réew mi bu ñu gisee ni ay température fanweeri degré ak ñaar lañ fay yaakaar ci lii ëpp ca boori digg réew mi jàpp penku ak i bët gànnaar foofee la tàngoor gi nar a gën a méttee mën nañu jàpp ni incha allah nu muy tàngee ci guddi gi noonu la nar a tàngee ëllëg ci digg bëccëg ak température yu nar a yéeg ba àgg ci fanweeri degré ak juróom-ñaar comme ca Podor wala ca Matam waaye raw gàddu gi Linguère incha allah moo ko nar a jël ak température bi nga xam ne dina àgg ci fanweeri degré ak juróom-ñett ca soowu réew mi mën nañu jàpp ni incha allah tàngoor gi dina fi desandi donte mën na sax yokk ak température yoo xam ne bu ñu xoolee diggante Ndakaaru ak Mbuur dinañu toll ci fanweeri degré ak ñaar mbokk yi jàppaleen ni tàngoor gi nga xam ne doon nañ ko nemmeeku fan yi weesu dina des ci réew mi ci guddi gi waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg dinañ ko gën a nemmeeku ca boori digg réew mi penk ak i sow waaye tamit jàppaleen ni taw yi nga xam ni ñi ngi koy xaarandi ci guddi tey ji narut a bari xëy na ëllëg nag incha allah la ñuy mën a nemmeeku ndox mu xaw a bari tuuti ca boor yi penku réew mi xaw a laalaale tuuti bët saalum lii la ñeen a bëggoon a baaxee ci bisub tey ji mbokk yi di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar météo yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje incha allah ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam